lii di denrée alimentaire yi doon na lu jafe am ci jamono ji jëm ci way jëfandiku yi ci kàddu bi la jaaykat yor magasin fii ci marché Gueule Tapée. instant bi kay lépp manqué ndax lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum koor te ñu soxla ko lépp manqué ceeb parfum bu mag ñu ngi ni bëgg nañ ko mais gisuñu ko suukar amut dëwlin 20 litres dafa manqué 5 litres tamit des fois nga gis ko des fois doo ko gis. Mohamed dolli ci ne suukar bi faw ñu jaayee ko ci prix bu abordable sinon rek ay daan tegu seen kaw. saako bi mi ngi daan jar ay 27 750 de kilo bi moom 600 rek nga koy mën a jaayee ndax mënoo koo jaayee lu ëpp 600 ndax loolu boo ko jaayee moom ay daan dana tegu ci sa kaw moo tax loolu rek moo tax ñu si bëri daanaka nangu ñëw jënd sax suukar di ko jaayaat looloo tax birigu koñ sax fi ne nii ñoom daanaka duñu wóoloo jënd suukar ndax boo ko jëndee 30 000 boo ko jaayee 600 da ngay perte te boo ko jaayee lu ëpp 600 ñu teg ay daan yu métti métti sa kaw kon loolu daanaka moog ñàkk koo jaay mooyem. lu ko soriwul dara waa ji di beneen jaaykat xamal ñu ne ñoom ñu ngi def lu ñu mën pour am marchandise ngir jaay ko askan wi ci prix bu baax waaye nguur gi ñoo ci war a jàpp. waaw askan wi moom lu leen mën a wax pour seen xel ñun commerçant yi ñu ngi def lépp luñ mën pour indi leen ay marchandise def lépp luñ mën pour jaay leen marchandise bi si prix yu yomb loolu ñun ñu ngi koy xeex te ñu ngi kii état bi tamit mu jàpp si par exemple affaire yi gën a yomb si ñun mu gën a ñëw pour ñu mën a defal tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi ku mënta doon bu ñëwee rek ñu jaay ko si prix abordable. commerçant yi ñu taseel ca marché Gueule Tapée di ñu wax ni ngir njëg yi wàññeeku faw nguur gi wàññi lii di taxe de dédouanement yi.